salaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax si yéen ñi nga xamante ne si yéen a ñu siifur diñu topp suñu biir seen bii di seen Amzo TV officiel Technologie si en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax ne rek yow mii dina seetaan ba dee gan nga suñu seen nga abonné te nga bës cloche de notification bi plus bala ngay manqué suñu yeneeni vidéo di la ñaan rek ngeen seetaan vidéo bi début à la fin pour ngeen mën di comprendre astuce yi ñu leen di wax ci biir téléphone ak ci application ak yeneen yu xamante ne si dem daan si ñëw ak yéen ci biir chaîne bi di seen Amzo TV officiel Technologie en wolof. dañuy ñëwaat ci beneen astuce rek maanaam saaru logo bii nii di apparaître ñu teg ci suñu loxo nii muy dévelé nii naka ngay def ba activer ko ak yeneen option yi xamante ne si na am na ci biir logo bii nii nga activer ko nii muy affiché sa kaw écran de téléphone si loolu la ñuy ñëw wan leen que nag nga koy activer na dina la yombal lu bëri comme ça boo si téye woon te am looy expliquer kenn di ko def capture écran wala dara saaru icône bii nii day affiché nii te c'est facile quoi. loolu nag li ñëw bëgg woon la nag nga koy def ba am ak yeneen option yi xamante ne si na mi ngi si biir lu si mel na ay capture écran ak écran yenn tànn maanaam nga bës fii rek écran bi fay ak retour beeg accueillir bi yëpp dañuy ñëw wan leen nag ngay def ba affiché ko sa kaw écran de téléphone te si lu facile quoi. waaye yaa ngi gis automatiquement daf lay yombalal lu bëri daf la koy yombalal voilà. léegi automatiquement dañuy ñëw dem sunu paramétrage wala naka ngay def ba am option bi nga activer ko sa écran de téléphone sa facile foofa ñu dugg sunu paramétrage bu duggee sa paramétrage da ngay défilé nii ba ñëw ci accessibilité cliquer accessibilité da ngay daal di ñëw nga indi la fii ñu cliqué fi intersection moo nekk nii voyez moo nekk nii intersection interrupteur voyez ñu cliqué si voilà bu ñu si cliqué da nga si ñëw fii mu bindal la fi en place assistant money fii nga koy activer nag ñun boo xoolee dañ ko activer ñu désactiver ko wala sax nga désactiver ko nii ñu def retour. voilà boo cliquer fi accessibilité ba mu ñëw fii da ngay ñëw assistant de money moo nekk ni assistant de money waaye pour ñu activer ko da ngay def automatiquement boo activer rek logo bi day daal di apparaître ni wala na activé wu na moo nekk ni logo bi mu ngi ni activé wu na waaye ñu xool ñu cliquer ci kaw logo bi gis nga buñ ci cliquer daf lay indil money yu bëri daf la koy indil soit bu la neexee nga def contrôle de écran moo nekk ni en plus ak paramétrage daf la koy andil fii ak saaru icône bii nii waaye yaa ngi gis lii nii daf la koy andil fii muy saaru icône bii nii di apparaître nii daf la koy andil moo nekk nii saaru souris bi bokk souris bi daf la koy andil c'est facile quoi. waaye ñu cliquer nga xool yeneen money paramétrage de money bi daf la koy andil moo nekk nii te c'est facile. fii nag bu la neexee mooy transparence pour écran bi maanaam nga wàññi ko nii waaye mooy xool logo bii nii nga wàññi ko ba mu transparence ak écran de téléphone bi waaye automatiquement boo ko kii rek day dema dem ba transparence ak écran bi quoi. en plus bu la neexee tamit nga fii sélectionné maanaam nga sélectionné yeneen d'autres money yi xamante ne si ne mi ngi si da nga soxla ko rek muy bëgg di feeñ ci kaw logo bii nii mu siy feeñ mu siy bokkaale bu la neexee rek mën nga si ajouté waaye bu la neex rek mën nga si ajouté yëpp mën nga si ajouté waaye ñu def partie fii moom wan nañ la ko mooy transparence écran bi waaye boo xoolee buñ ko yokkee ba nii day daat logo bi mi ngi nii day transparence ak écran bi mën na sax bañ a affiché bu baax ci écran bi bu la neexee tamit nga def ko nii nga mooy ko mais boobaa day fees bu bëri day fees ci kaw écran bi baax mën nga kaa def rek nga wàññi ko nii comme voyez transparence voilà neexee bu amul xamante ne si na pour lu la gën a yombal ci manipuler rek
pour capture écran bu la neexee moom boo ko defee transparence nga yokk ko nii moom gën a leer nga def nii automatiquement daf lay indil menu bi yëpp la neexee nga dugg fii capture écran en plus daf lay indil fii retour comme ça sa retour bi nii ngay gis nii ci suuf waaye yii nii ngay gis nii automatiquement dala koy daal di indi ci menu bi daf la koy indil accueillir bi ak appel récent yi yëpp daf la koy indil fii tamit est-ce que tu comprends voilà bu la neexee tamit nga cliquer waat ci d'autres yëpp am na rétention de écran en plus paramètre nouveau les souris waaye da ngay gis souris bi muy nekk nii voilà waaye fii transparence ñu cliquer voilà fii daal las koy activer bu la neexee tamit nga désactiver waat ko boo ko désactiver automatiquement day dañ bu activer waatee mu ñëw sa facile voilà lii daal moom la indi leen seen biir canal Amzo TV officiel di wax na rek j'espère que ne astuce bi leer na di wax nag bi dee yow kan nga sun seen ngay doog a tombi suñ vidéo nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñ yeneeni vidéo di la di daje à la prochaine vidéo incha allah.